Assalamu alaikum, nous sommes de l'Inziar, de l'Inbégué-Bouba. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez à vous abonner parce que la notification, de aimer, de commenter, de partager, c'est très important. Comme on a l'habitude de le faire, de voir sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, on va parler de la justice sénégalaise. Je vais lancer un message, un appel solennel aux juges, l'ensemble des magistrats, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy juge ñoo xam ne ñoom ñooy àtte te nekk ci bérébu àttekaay yi nekk Sénégal. Xam ngeen ne Sénégal dafa am lu ñuy wax séparation de pouvoir, pouvoir exécutif, pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire. Te justice dafa am solo lool ci réew. Pilier la boo xamante ni réew mu amul rek réew ma sécurité du fa am parce que ku la ëpp doole mën na ñëw tooñ la. ngeen dem justice nga ñàkk te moom moo la tooñ lu tax ngay ñàkk mooy ne moom dafa nekk ci nguur wala dafa nekk ci famille maraboutique wala dafa nekk koo xam ne borom xaalis la loolu mooy tax bu demee justice mu mën laa tooñ ba pare te du mujj fenn gañe la waaye réew bu amee justice dafay am sécurité ki nga xam ne moo gën a néew doole tey ku jàpp ne moom moo ko ëpp doole bu ko tooñee bu ñu demee justice dafay débouté kooku noonu daal di jox ki nga xam ne moom moo néew doole dëgg moo tax yàlla dafa insister ci justice wax na alayhi salaahum bi hakimin wax na tamit yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina kon xam ngeen ne justice kon dafa am njëriñ ci àdduna dafa am solo yàlla nee na bu ngeen di àtte leen ngeen seedewoo yàlla même su fekkee ne da ngeen a war a àtte yet bi dal ci seen kaw na dal ci seen kaw wala ci seen waajur yi te xam ngeen ne waajur dafa foor wala sax ci ñi nga xam ne seen ay jege ñaale lañ comme sa xarit sa mag sa rak sa cousin sa tante xam nga sa bàjjen yëpp ci jege ñaale yi lañ bokk kon yàlla fooyewul justice waaye dañoo gis benn nguur bu ñuy wax nguuru Macky Sall donte ñi ko jiitu woon daan nañ ko def waaye moom daf cee ëppal di foowee ce qu'on appelle la justice di ci def ay règlement de compte politiser ko dem jëli ay pourritures yi nekk ci magistrature bi teg leen ci kanam def leen ay procureur def leen des présidents cours et tribunaux ñu ñëw di tëj ay nit yoo xam ne defuñ dara te moment boobu ñu ànd ak Macky Sall ñu ngi def lu gën a garaaw ñu ñuy toppee ñële di def acharnement judiciaire ci kaw Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ak harcèlement judiciaire boo xamante ni dafa jéggi dayo te c'est flagrant kenn ñoom nëbbatuwuñ donc loolu dafay yàq seen der yéen justice bi te gis nañ ne magistrat yi gën a baax tey ñu ne ci justice bi te ñoom ñoo fa ëpp ñu nekk ci tribunaux yi di àtte ay juges intègres ña nga fa waaye ñooñu dañ leen di écarter parce que système bi moo tax mooy c'est le président qui préside le conseil supérieur de la magistrature ak ministre de la justice am te ministre de la justice yu bëri léegi ils sont politiques comme genre Ismaïla Madior Fall bi nga xamante ni ku fa gën a yées ku fa gën a bon amul ci àdduna parce que mënoo jàng droit ba pare di ko jàngal ay xale yooyu ëllëg ñu war a nekk ci ëttu àttekaay yi di àtte ngay wax di weddi sa bopp di jalgati yoon di def lu la neex kon ñooñu ils sont dangereux Ismaïla Madior Fall ak Macky Sall ils sont très dangereux te loolu yëpp à des fins politiques loolu moo leen ci dugal bëgg a yàq réew mi bëgg a taal dëkk bi donc système boobu nga xamante ni conseil supérieur de la magistrature président moo koy présider di nommer ay procureur di nommer ay juge loolu moo tax pour indépendance bi dafay des loolu am nañ yaakaar ne dinañ ci xeex ba bu beneen président ñëwee loolu day dëñ nga xam ne cordon ombilical bi nekk ci diggante exécutif bi ak justice bi dañ koy dagg justice bi am véritable indépendance parce que noonu la war a demee justice warut a tënku ci kenn xam nga donc loolu c'est un problème léegi nag gis ngeen ne yéen seen corps bi seen métier bi dafa am solo ci réew dafay indi stabilité ci réew te Macky Sall mu ngi koy yàq parce que mu ngi koy politiser dossiers yi nekk tribunal tey yëpp yu ci bëri dossier politique yooyu noonu ay caaxaan la bu ci mujj mooy affaire Ousmane Sonko bi ak Mame Mbaye Niang du ma wax Mame Mbaye Niang man je dis toujours Mame Mbaye Niang parce que mbaam la du nitu dara nit koo xam ne ñu ngi la jox 29 milliards nga war ko leeraloo ko nga ñëw naan da ngay porter waat plainte ci ay benn leader politique bu taxaw na yow
épingle nañ la te moment boobu noonu Birahim Seck bind na ci livre wax ci wax yi gën a graaw li président Ousmane Sonko wax. parce que nee nañ dañoo singali Ousmane Sonko nee nañ ñoom ñooy invalider la candidature de Ousmane Sonko mook procureur Ahmed Diouf rek ak te nekk léegi président cour d'appel ak ñoom Abdou Karim Diop ak ñoom Ibrahima Bakhoum ak ñeneen ñu ñu àndal ci magistrature bi nee nañ pour faire plaisir à Macky Sall ils vont invalider la candidature du président Ousmane Sonko bi nga xam ne des millions de Sénégalais ñoo ko topp am ci moom yaakaar mu am droit nekk candidat ñu ne ci affaire de diffamation yi ñàkk fayda ci lañ koy ci la ñuy invalider candidature am man première instance sax dama cee àndal parce que Ousmane Sonko dafa deful dara bañ koy àtte naan dafa war a fay ay 200 millions yeeg dafa war a fay dafa war a am condamnation en sursis 2 mois moo tax gis nga waa UMS union des magistrats du Sénégal jóg leen ngeen xeex lii parce que seen der mu ngi yàqu gis ngeen bi ñu àttee Ousmane Sonko le 30 ba joxe verdict ñëpp nee nañ verdict d'apaisement la donte man ànduma ci parce que Ousmane Sonko il reste toujours éligible léegi nag ñoom bu ñu déggee loolu nee nañ dañuy dem cour d'appel parce que waa ja fa nekk di Amadou Diouf nga xam ne moom moo doon chargé dossier Ousmane Sonko bi te yoonam nekku ci naan dafa def ay injure publique rek ay recel de documents administratifs ay faux et usage de faux nga xam ne dara du ci dëgg ay fen la pour neexal Macky Sall ne dañuy invalider candidature Ousmane Sonko pour Macky Sall kontaan parce que Macky Sall loolu la bëgg te yoonam nekku ci léegi nag moom moo nekk cour d'appel nee nañ ñoom def nañ appel ba jàppoon nañ ko le 17 bi passé après renvoyé waat nañ te heure bu ñu waree def seen procès caaxaan yooyu seen cirque judiciaire yooyu dëkk bi dafay tàkk parce que xam nañ ko seen waa ji Yérim Seck nee na dëkk bi buy nit ñi di dee sax Ousmane Sonko dañ ko war a àtte parce que ñoom dañoo bëgg ñu invalider la candidature de Ousmane Sonko ñoom ñëpp loolu lañ bëgg parce que xam nañ ne Ousmane Sonko bu ñëwee moom élection mu gagné leen comme ñoom ay jaam lañ duñu ay góor duñu ay républicain duñu ay démocrate nee nañ léegi justice bi la ñuy utiliser pour mu invalider la candidature de Ousmane Sonko te xam ngeen ne procès en appel bi dafa gaaw parce que Ousmane Sonko avait 30 jours pour def appel moom wala pour wax ne moom d'accordul ci jugement bi waa léegi ku ñu àtte le 30 kooku toog ba le am na ba le 29 avril pour wax ne d'accord ma wala mu def appel ah waa léegi kooku le 17 nuñ ko ciy àtte moo tax jékki-jékki nañ renvoi man nag xaw ma seen comédie yi ñuy def lan lañ ci jublu xaw ma dañuy natt gars yi di xool ndax xale yi pare nañ déterminé nañ pour génn wala déet xam nga mën naa am loolu la ñuy def quoi dañuy def ay sondage ak yooyu waaye dama ne magistrat yi Macky Sall mu ngi yàq seen corps bi bu leen ko nangu Macky Sall jaru ko benn nit benn doomi aadama boo xam ne dañ ko élire démocratiquement am constitution bu fi nekk ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs te moom moo ko ci yokk donte moom kii bu mu faloo constitution bi mu faloo dafa am limitation de mandat mooy bu 2001 bi Abdoulaye Wade defoon ko fi léegi nag bëgg a éterniser au pouvoir bëgg a forcer li nga xam ne moom mooy 3e candidature am ne def fii toog par force moo ko ay nitam loolu moo tax ñuy semer la terreur nii di créer ay dossier justice ku wax ñu créer le benn dossier justice xam nga judiciariser dëkk bi la judiciarisation dafa fës quoi elle est flagrante kenn mënta wax fu mu nekk ni ku wax ñu ne la justice ku wax ñu ne la DIC ku wax ñu ne la sûreté urbaine kenn mënatu la am jàmm bëgg a museler ñëpp noppi journaliste bu wax ñu jàpp tëj Pape Ndiaye bu waxee ñu jàpp tëj ah ñoom ñu am seen ay journalistes ñuy wax lu leen neex am seen ay nit ñuy wax lu leen neex kenn du leen def dara moo tax ma ne UMS ak bépp magistrat comme ñoom Teliko ñoom juge Abdoulaye Ba nga xamante ni c'est des magistrats c'est des juges intègres ma ne yàlla dafa wax ci alxuraan ne wa ma min dabatin fil ardi illa ala allahi rizquha bu leen ragal ku leen sanctionné su fekkee dañ leen di sanctionné ci dëgg jar na ko ndax am ngeen obligation de réserve waaye nag dafa jot ngeen fipp wax ci lii parce que Teliko mu ngi ko doon xeex bi mu nekkee UMS mais gis nga mandaayam bi muy jeex fexe nañ ba indi fa Ousmane Chimère indi koo xamante ni moo gars yi ñoo far parce que dañoo bëggoon ku mel ni koo xamante ni juge bu ñuy manipuler la mu utu fa ki nga xam ne moom mooy Teliko te mujj nañ ko am
donc mais ku mel ni Téliko tey buñ ko amaatoon ci bopp UMS defe naa ne lii dana ci wax moo tax mën na leen nguur jarul lii carrière jarul lii xam nga seen dere ngi yàq ci àdduna bi seen dere ngi yàq ci Afrique deru Sénégal a ngi yàq ci àdduna bi te Macky Sall il s'en fout moom bëgg-bëggam rek la xam moom ñu àndal ñoom pour ñoom nguur dañoo war a falu am ay poste di séddoo xaalis bi ay avantage privilège xam nga ak honneur ñoom pour ñoom loolu mooy nguur moo tax ñu ne dañuy agrippé wu ci pouvoir ne duñ ko bàyyi moo tax ñu ne dañuy xeex Ousmane Sonko parce que moo gën a favorable pour Sénégalais yi fal ko ñu ne Ousmane Sonko du fi faloo te ñoom loolu dañ see tuuti parce que ñoom nekkuñ ñoom ñoo war a décider kuy falu ak ku dul falu ñoom moomuñ Sénégal Sénégalais yi ñooy tànn Sénégalais yi dañoo tànn Macky Sall bi ñu gisee Macky Sall neex leen dañ kaa tànn mais nag moom nee na amul ngor nee na jàmm ji ko Abdoulaye Wade mayoon ba Sénégalais yi mën a exprimer wu fal ko nee na du ko may Ousmane Sonko nee na moom moo bëgg a toog éterniser wu ci pouvoir bi jiite peuple boo xam ne bëggatuñ ko te moom amul sax droit pour nekk candidat te loolu problème rek lay indi mën na indi lu nekk Sénégal guerre civile sax mën na ko indi ñaanuñ ko yàlla nag waaye nag ñun wax dëgg yàlla mënuñoo exclure dara parce que réew yu tàkk yëpp lii moo ko taal jiite ay nit par force di éliminer candidat yoo xamante ni ay nit dañ kaa bëgg nga ne leen yéen ki ngeen bëgg du fi faloo mais loolu dafay indi problème ci dëkk am na nag ay xambkat yoo xamante ni ay naafeq la ñu ngi ànd ak moom nekk ci télé yi nekk ci rajo yi nekk ci réseaux sociaux yi di xamb lu Macky Sall def ñu ne baax na lu mu nar a def ñu ne ko baax na ndax seen ay intérêt personnel ma ne justice bi maa ngi leen di lancer appel ñun ñëpp ay Sénégalais lañ te jàmm lañ bëgg ngir yàlla lii jóg leen ci ngeen wax ci bu leen nangu kuy politiser seen corps bi di ko def abattoir boo xam ne fa lay rendee ay adversaire politique def na ko Khalifa Sall def ko Karim Wade bu leen ko accepter bañ leen waaw man daal appel boobu laa amoon ci lu ma leen di lancer di leen wax ne Sénégal ñun ñoo ko moom Sénégal ñoo ko bokk benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar luy indi stabilité ci réew mooy ku ne na nga ñëw nga def maximum sa ñaari mandat man nga def nag premier mandat laaj renouvellement sénégalais yi na renouveler luñ la nga yem ci benn mandat Donald Trump benn mandat la am Sarkozy benn mandat la am François Hollande benn mandat la am donte moom bëggutoon a nekk candidat sax ci deuxième mandat bi ah boo demee tey Nigéria ki nga xam ne moom mooy Goodluck Jonathan benn mandat la am ah ñeneen ñi ci des ci Afrique ay Niger Mauritanie ay Bénin ah ñoom ñëpp joxe nañ bon exemple boo demee Niger tey Oussoufou def na ñaari mandat yam dem nga dem Bénin Yaay Boni def na ñaari mandat yam dem Patrice Talon remplacé ko Mauritanie Abdou Aziz pareil def ñaari mandat dem te Abdou Aziz militaire la bi muy accéder au pouvoir dafa coup d'état xam nga comme militaire bu coup d'état moom moo mën a joxe le bon exemple respecter limitation de mandat waxuma laa koo xam ne yow civil nga ay nit dee nañ fi ah ci affaire u troisième mandat 2011 11 personnes dont Mamadou Diop l'étudiant et Fodé Ndiaye policier ah mu yéeg bind ko ci livre am wax ko ci discours solennel devant le président Kaboré nekkoon président Burkina Faso ah wax ko partout ñëpp dégg ko mu bëgg a delluwaat ginnaaw ndax ay nit yu ko wër pour ay poste ak ay affaire intérêt personnel bu leen nangu loolu justice bi maa ngi leen di ñaan ngir yàlla Macky Sall jaru ko même bu leen doon jox ay milliards jaru ko ne leen Sénégal gënal gis nga Sénégal jàmm rek moo fa xaj Sénégal dafa sës ci Afrique de l'Ouest moo sës ci océan Atlantique bi maara day taali gis nga bu fa musiba amee day métti lool parce que rawatina ak Dakar benn buntu la xam nga presqu'île la nañu moytu nit da ngay moytu wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaassa Macky Sall mii bànneexu bakkanam ak bëgg-bëggam moom ñu àndal warul tax suñu réew di tàkk nañu may jàmm Sénégalais yi nañu leen bàyyi ñu bindu jot seen ay carte d'identité seen carte électeur bàyyi Ousmane Sonko bàyyi ñëpp ku bëgg a nekk candidat ñu bàyyi la nga nekk candidat Sénégalais yi tànn ki leen neex ñu fal ko su fekkee nag dañoo defoon ay malversation am ay scandale yu ñu def mais ils n'ont qu'à l'assumer nañ ko assumer parce que ñoom ñoo ko def bu keneen ñëwee tamit su fekkee yoon dafa war a def liggéeyam nañ ko def ci yoon teg ko ci yoon te bañ a nekk acharnement comme moom ni mu koy defee voilà jël leen seen responsabilité daal magistrat yi comme ni ko juge dem dafee woon donte juge dem def na ko mais affaire bi amul suivi parce que dafa ñëw toog na tekk xeex bi continué wu ko te man pour man xeex bi dafa waroon a continuer quoi mu ngi fi nekk di am ay affaire ego di xaw a contre Ousmane Sonko genre yooyu noonu te yooyu daanaka jaru ko
xam nga acte bu mu defoon acte bu rafet la démissionné na mais nag continuer combat bi mooy l'indépendance de la justice di ci wax waaye boo koy interviewé daf naan lii duma ci wax ak parce que dama amatuma sax obligation de réserve parce que nekkatuma magistrat waaye ci lañ ma yar xam nga nit luñ la yaree mënoo ko bàyyeeg yooyu donc affaire bi du loolu quand il s'agit de l'intérêt du Sénégal et l'stabilité du Sénégal daf ñoo war a jaral lu nekk quoi daf ñoo war a jaral ñuy wax ba pare di jëf lu ñu ci fekk ñu xam ne bëgg suñu réew moo tax lii dal ñu xam ne réew mu stable lañ bëgg loolu moo tax nit daal fexeel ba lépp looy def sanction de la ci fekk bu mu nekk loo xam ne tooñ la asalaamaaleykum wa rahmatullah